xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maître El Hadji Diouf di avocat wu Aliou Sall ak kii di Aïssata Sall mi nga xam ne actuellement ñoo ngi leen daal di teg loxo daal di leen di tëj ci kaso bi yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi lu sabab ñoom ginnaaw bañ dugalee lu tolloog 240 millions de francs CFA ba tey seen ñaari clients yooyee amuñ akub liberté provisoire si li ni mel kii di Maître El Hadji Diouf ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Aliou Sall di rakk président Macky Sall lu sabab ñu daal di koy teg loxo ci réewu Sénégal ne lenn rek la te moom mooy lu mu daal di nekk rakk président Macky Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne dossier politique la te li ni mel moom moo sabab ñu daal di koy teg loxo nee nag ginnaaw bañ tegee loxo seen client bii di Aliou Sall moom ak képp ko Aliou Sall jëloon daal di koy boole ci pôle avocat mi demoon nañ ci biir caisse de dépôt et consignation daal di fay déposer akub caution bu daal di toll ci 240 millions de francs CFA ne 240 millions de francs CFA yooye nag seg la xaalis xobbet lañ daal di jébbal waa caisse de dépôt et consignation mi nga xam ne Fadilou Keita moom moo koy daal di jiite actuellement ci réewu Sénégal nee nag lu sabab bañ amalee li ni mel ba noppi mayuñ liberté provisoire jëmale ko seen client bii di Aliou Sall ak soxnaam sii di Aïssata Sall moom mooy que ne jour boobee procureur de la République moom moo yéexoon a ñëw daal di fekk bureau administratif yi daal di tëj nee nag li ni mel moom moo sabab ci démb kii di Aliou Sall ak Aïssata Sall mujj woone daal di may akub liberté provisoire waaye ne ci lënd bi ñu jëm bu soobee yàlla ñaar ñooñu ñëpp dinañ leen daal di bàyyi ñu dem daal di ñibbi ndax ne dugal nañ caution bu toll ci 240 millions de francs CFA te ne xaalisu sec xobbet la. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.